صدري واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وبابن مسعود وجاه ابن سلام قنا البلاء والضر عين وكلام وبابن مسعود وجاه ابن سلام هب لي سلامة وحفظا يا سلام لك علي الشكر من شعبانا وقبله وبعده قربانا salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a fi teew ak mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyoo bi gën a rafet gën a sell di leen ziyaara ci weeru tedd bi ñu nekk muy weeru Shaabaan sëñ bi cantam ci suñu boroom daan ko def ci weer yëpp waaye Shaabaan moom damaa gis ci Nuuru Daarayni mu wax ne da ko ci da am nu mu ca tàmbale ci suñ borom ci cant gi moom laa wax sànq laka alaya shukru min shaabana wa qablahu wa baadahu qurbana dafa wax suñ borom sama cant ñeel na la ci shaabaan tàmbalee ko ci shaabaan ak la ko jiitu mooy li jiitu shaabaan mooy rajab bi ñu génn julli mag wàcc ci muy lu mag ba tax ñu ne wooy jullit kuy julli li ci topp di ramadan ci lañ jëm moom it alquran wàcc ci alquran di la parole incréée de Dieu le Coran ne fait pas partie de la créature le Coran fait partie intégrante de la divinité il est consubstantiel à Dieu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jagleel nuyoo ak ziar Serigne Ahmadou Dieng mi nga xam ni sama xamante ak yéen ak sama teewaay fi sax ci yàlla ci moom la ko jaarale di leen nuyu mbokk yéen ñi fi teew ñëpp ci gàttal xam naa du may sori ci nuyoo yi teg naa loxo bi sama loxo ci jëwriñ bu ko defee mu jàllaleel ma ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi yëpp. am naa mbégte ngir teew fii ci école polytechnique de Thiès muy école boo xamee ni centre d'excellence la ci wàllu formation ci wàllu ingénierie bi ma sëñ Ahmadou dañ ma invité woon invitation bu gàtt rek du woon sax pour waxtaan ci université de Thiès ci weer wi ñu génn janvier comme maa ngi fii tey ma xaw a liggéey sëñ bi moom lu ne laa mën a gànt ba mu des moom su ma xamee ni lu wér la rek moom dafa bokk ci le service sacerdotal que je rends à mon homonyme Cheikh Ahmadou Bamba kon ci loolu lañ xamante ñu tase fa ñu wax ma école polytechnique jël samay coordonnées ba ni mu ñëwee fii tey ngir mu sàkkoon ci ñu waxtaan yi dama ne ko woon nag da ngeen tànn thème rek thème boo leen tànn ci yoonu Mouride incha allah mën naa ko traité ndax du xam-xam bu bari nag déedéet expérience la xëy na ak bëgg ndax ñaar yooyu mën naa jàllale fu nekk mën naa jàllale fu nekk ndax sëriñ bi ci boppam wax na alxubbu xayru ma li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil il ardi zahaba nee na cofeel bëgg mooy li gën a rëy ci li ñuy jox ab jàmm kon ñun ñëpp ak bëgg rek lañu am bu am ko ci sëriñ bi am ko ci yéene waaye sax du ak man ndax sëriñ bi ku naqaree liggéeyal la ni nga xamee ne ku naqaree xam la ku naqaree wax ci mbiram la kon ku ci xam dara rek baa nga man ci dara ci boppam ci ndimbalam nga ko amee ni mu ko waxee sànq ci samay activité dama ne ko sax ma tënku ko ndax activités yi gën naa yaatu yooyu damaa wax yi nga xam ne rek xëy na ñoo gën a nekk activité yoo xam ne nekkul ay activité officielle bu tuddul journée Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko waxee bi ñu nekk université Saint-Louis nekk étudiant daayira bi ñu nekkoon Mafatul Bichri moom it ci lii dong lañ doon yëngu mooy lii mooy commission cultuelle responsable de l'instruction islamique jàng ak jàngale bind journal def conférence loolu rek moo doon suñu wàll ci daayira bi ma ko waxee nag mun ma léegi ban kii rek nañu man leen kon ba baax na comme ma tànn ma ne xam naa ni comme yéen vous êtes des ingénieurs en herbe si vous ne l'êtes pas déjà parce que du ñàkk xëy na ñenn ay seen ancien nekk fii école polytechnique donc day former ci wàllu ingénierie ci fànn yu nekk ci laa ni ko naa leen jox thème l'ingénierie mouride à l'épreuve de la temporalité et de la spiritualité. J'aurais pu ajouter l'ingénierie mouride à l'épreuve et au service de la temporalité et de la spiritualité. La temporalité et la substance et la spiritualité
étant entendu, n'est-ce pas, ils sont deux termes qui ne sont pas mutuellement exclusifs. Ils ne se rejettent pas, elles ne se rejettent pas, donc la temporalité et la spiritualité, elles ne se rejettent pas mutuellement. Ces deux termes donc qui sont complémentaires. Au regard même du Coran, mais au regard aussi des sentences prophétiques, au regard aussi des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba. ndax bu ñu seetee temporalité waxtaan bi nag ci wolof lañ koy def xanaa du ñàkk rek yenn saa yi ñu dugal ci ay kii pour mu gën a fii c'est un haut lieu du savoir. Donc la temporalité et la spiritualité. Donc il faut d'abord procéder à la définition de ces concepts. L'ingénierie mouride à l'épreuve de la temporalité et de la spiritualité. Quand on parle d'ingénierie, je pense qu'ici, c'est un secret de professionnel que de dire que vous connaissez mieux en ingénierie que moi qui suis un profane en la matière. Donc quand on parle d'ingénierie, donc il y a plusieurs disciplines, il y a plusieurs branches, n'est-ce pas, qui débouchent, n'est-ce pas, sur une discipline, une spécialisation donnée aussi bien sur le plan théorique que sur le plan donc pratique. Donc l'ingénierie mouride, donc parce que vous êtes j'allais dire des génies en herbe, oui, je pense que vous êtes des génies en herbe, vous êtes donc des ingénieurs en herbe, donc de futurs ingénieurs. Donc mouride, donc ils sont des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. On va revenir à cela. Donc lorsqu'on parle d'ingénierie mouride, le mouridisme, donc c'est quoi? Je crois que c'est un concept, n'est-ce pas, qu'on n'a pas encore suffisamment défini. Et c'est Cheikh Ahmadou Bamba lui-même qui a donné sa définition. Nous y reviendrons tout à l'heure. Alors le mouride, comme le définit Cheikh Ahmadou Bamba dans un recueil intitulé Majma' al-Nourayni, Majmoua boobu Majmoua lañ koy wax Majmoua ki nga xam ne moo ko bind mooy ki ko xam ne moo ko dajale mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu nekkoon ñetteelu xalifa l'islam ni ngeen ko xamee. mu binduloo ko Serigne turandoom Cheikh Abdoul Ahad mu Serigne Chouaib ñu koy wax Majmoua mustamila ala ba'di ajwibati Cheikh wa ba'di wasayaahu aw ba'di yi nga xam ne daal sëñ bi da ci dajale Cheikh Abdoul Ahad da ciy dajale njàngaleem sëñ bi ak ay conseils ay wasaaya ak ay dénkaaneem ak ay orientation na bari na lu bari loo xam ni ñi nga xam ne dañuy déglu sëñ Sambay da nga gis yenn yoo xam ne lu bari ci majmoo boobu la nekk xëy na dafa naqaree am léegi moom moo tax. kon ci téere boobu ci la sëriñ bi daal di waxee lan mooy yoonu murid définir ko dafa wax ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un murid mu ni mooy ki nga xamee ni laa yamliku shay'an moomul dara wala yamlikuhu shay'un dara moomu ko. Donc le mouride c'est un aspirant, il aspire à quoi? Il aspire à parvenir à l'enceinte scellée de Dieu. À l'enceinte scellée de Dieu. Donc l'aspirant, c'est un vocable qui émane de la langue arabe. Le mouride, donc, c'est l'aspirant, celui qui aspire à quelque chose. À quoi? À parvenir à l'enceinte scellée de Dieu. Donc mouride ci foofu la jógee baat bi ñu ma ko waxee arabe la arada mooy verbe bi arada mooy namm dara dégg nga sax suñu borom ci alxuraan innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun mbiram daal mooy su namee dara danaan rek kun nekkal fayakun loolu daal di nekk kon waaye nag suñ borom sëriñ bi boo jàngee tasawuf di sixaar yooyu tey sax dañuy gis buy wax melaw suñ borom li mu doon xaadir la murid la yooyu yëpp murid la murid mooy nga xam ne comme ni ma ko waxee sànq rek su namee dara kon kii namm mooy murid suñ borom kon ci fànn boobu la ñu waxee ni murid la mooy yi nga xam ne ay sifa la ay attribut de Dieu yu jàng tasawuf di sixaar yooyu dinañ ko xam kon murid mooy kan mooy ki nga xamee ni dafa nam ma jëm ci suñu borom waaye suñu borom nag anam mooy kan noonu déggoo ko gisoo ko nag ci moom ci nan ngay jëmee ci moom ndax mënoo koo gis alxuraan mooy laa tudrikul absaar wa yudrikul absaar laa tudrikul absaar suñu borom nee na ay bët nii du ko atteindre ay bët kenn mënu koo xool ci ay bët wala ay gët pour respecter l'orthographe plutôt le vocabulaire wolof kon suñu borom dafa wax ni moom ni du ay bët du ko gis kenn xamul sax suñu borom maanaam dëgg-dëgg maanaam kenn dara ci moom loolu mooy ci bind jaam yi mooy ki nga xam ne moo ñuy dundal moo ñuy rey moo ñuy dekkil yooyu la ñu xam ci moom moo tax mu xam ne moom neexut a jot mu ni booy ñëw ci man na nga ko jaar
ci ay intermédiaire ay wasila yaa alladina amanu ittaqullah wabtagu ilayhi wasila loolu alxuraan la xanaa suutul maayda boo demee suñu borom ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm na ngeen ragal yàlla ba noppi wabtagu ilayhi wasila na ngeen wut wasila mooy un moyen par lequel n'est-ce pas on puisse accéder à Dieu loolu moo ngi tàmbalee gis nga ci yonent yi sax ñun ñëpp ay wasila la ñu ba ci malaaka yi ndax ñoo intermédiaire ku mel ni Jibril nga xam ni c'est l'archange Gabriel chargé de la révélation moom la yàlla di yónni donc mu intermédiaire diggante yonent sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom kon intermédiaire da la xam ne mënut a ñàkk boo demee tamit ci faneen ci alxuraan suñu borom day indi ak jaayante googu boo demee suuratul Tawba le repentir di nga ko gis yàlla dana inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna suñu borom nee na damaa jënd ci jullit yi seen bakkan ak seen alal anfusahum wa amwalahum seeni bakkan ak seeni alal bi anna lahumul janna nee na nag lan en échange de cette transaction lan la leen di jural mooy nee na xanaa ajjana loolu kon lu leer muy jaayante sëñ Abdul Ahad mi ma tudd sànq da doon wax ni murit suñu murit mooy ki nga xam ne dafa jaay lépp sëñ Tuubaa mu ne nag loo jaay te yaakaar ci njëkk doonatoo ci dara mu ne kon suñu lépp jaay nañ ko sëriñ bi mu ne li ñu war a def mooy dañoo war a jël suñu xel ak suñu xol ak suñu yaakaar ak suñu yéene ak suñu kóolute jox ko sëñ bi ba te sàkkun ci moom lenn lu dul ngërëmam dégg nga sëriñ bi parce que sëriñ bi dafa wax ne isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada mu ne murid mooy ki nga xamee ni du bëgg lu dul ngërëmal suñu borom rek ngërëmul suñu borom fu mu mënti jublu tamit ngërëmal suñu borom ñi nga xam ne dañoo namm gis nga jëmmam ja gis nga koy mooy muridullah une conférence mais am na article bu ma bindoon jamono yàgg boobu laay doog a génn université je crois que boobu maa ngi doog a génn école normale supérieure mu koy wax FASTEF léegi la faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation ci année boobu laa bindoon benn article ci al-Bichru mooy suñu daayira bi ñu amoon université Saint-Louis UGB mu xam si Bichru ba léegi sax moo ngi am donc dañ daan génne journal ba léegi yaakaar naa bay at yu mujj journal bi moo ngi dox ñu tuddee ko al-Bichru donc man bokkoon naa tamit ci ñu daal bind article yooyu kon ci biir journal ci biir article boobu maa ngi wax li ma inspiré mooy dama ko tudde woon temporalité et spiritualité à l'université mais am na ci bari yoo xam ne ni peut-être du adapté ak suñu waxtaan wi mais mën naa ci jukki tuuti rek bu ko defee ñu continuer ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ni ma ko tàmbalee woon mooy le spirituel et le temporel sont deux concepts qui semblent se rejeter mutuellement mais qui à vrai dire entretiennent un rapport dialectique. Cet article se propose de vous dire comment des étudiants réussissent à l'université, troisième étape de l'enseignement après l'élémentaire et le secondaire, tout en vivant pleinement leur islam, entre guillemets, troisième religion révélée après le judaïsme et le christianisme. Vous voyez, l'islam, le judaïsme et le christianisme, n'est-ce pas, sont des religions abrahamiques, n'est-ce pas, qui émanent du prophète Ibrahim au Abraham. Donc, cet article vous propose donc de parler de la manière dont ces étudiants donc vivaient pleinement leur islam et leur mouridisme, entre guillemets, aussi troisième voie sur le plan chronologique, bien sûr, sur le plan de l'ordre d'avènement des ordres soufis, n'est-ce pas, après la Khadriya et la Tijaniya, n'est-ce pas, c'est la Mouridia, n'est-ce pas, apparu vers, disons, 1883. Évidemment, cette nécessité de concilier ce triptyque n'est pas chose aisée, car chaque élément de cette trilogie correspond à l'ultime phase d'un processus d'évolution. Entre le spirituel qui a pour finalité l'au-delà et le temporel qui a pour fin ici-bas, il doit y avoir un équilibre harmonieux en vertu du verset suivant. Recherche à travers ce qu'Allah t'a donné la demeure dernière et n'oublie pas ta part dans ce monde. loolu suñu borom moo ko wax alquran foofu ngay gisee temporalité ak spiritualité ni leen waree donc on doit concilier le spirituel et le temporel et je crois que votre présence ici témoigne à suffisance, n'est-ce pas, de cette symbiose, cette synthèse entre le temporel et le spirituel. suñu borom moo wax ni wabtaghi fima ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. donc lu ci ne rek na nga ci xemmem na nga ci convoité na nga ci wut la nga xamee ni moom mooy ciru mooy alaxira ci boppam ndax moom mooy ak axira mooy lu mujj
mooy kër gu mujj yàlla nag daal di wax nag daal ni ko nag waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya bul fàtte sa cër ci àdduna, n'est-ce pas, ta vocation, ta passion, ta mission sur terre en tant que représentant de Dieu sur terre. Donc boobu it bu ko négliger. Donc bu ci nekk da ngay def équilibre bi, c'est un équilibre bu jafee la nag, bu jafee la mooy nan ngay fexe ba dund sa diine dëggantaan ci lu wér, dund sa taalibe ba noppi toppatoo sa jàng wala sa étude, say formation wala sa liggéey. Loolu ku ne xam na ni ku jaar ci barab yi rek xam nga lu jafe-jafe la, c'est un défi, n'est-ce pas, qu'il faudra relever. kon bu ñu seetee aaya boobu rek daanaka doyoon na. Am na beneen aaya boo xam ni yaakaar naa ñu bari xam nañ ko suñu sabisma da ngay dégg suñu borom di wax ni bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya si dundu àdduna ji dégg nga ku ci nekk ba jàpp ni moom la privilégié, ba jàpp ni moom moo ëpp njariñ dundu àdduna ku ci nekk ba jàpp ni moo ëpp njariñ bu dul alaxira. Suñu borom nee na nag loolu ñàkk xam ak réer la bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. waaw mu ne nag kooku dafa xamul na alaxira xayrun moo gën wa abqa te moo gën a sax. Donc l'au-delà est meilleur et éternel parce que amul fu mu yem. C'est pourquoi donc j'ai dit donc dans ce sens, j'ai dit c'est un secret donc de Polichinelle que de dire c'est une évidence de dire que l'université est un lieu de tentation. Donc je voulais dire simplement l'enseignement supérieur. Beaucoup d'étudiants s'y sont métamorphosés. Ceci s'explique d'une part par une proximité, voire une promiscuité entre étudiants et étudiantes, et d'autre part par une distance accordée benn introduction, donc pour gën a mën a dugg ci sujet bi dëgg-dëgg. Kon bu ñu waxee wax nañu yoonu murid moom mooy lan, wax nañu lan mooy ingénieur yi nekk bi nga ñu nekk ingénieur, wax nañu nan nga xam ni li nga xam ne mënut a ñàkk ci mu boole ko, ndax li tax mënut a ñàkk mooy alxuraan ci boppam moo ko indi, alxuraan ci boppam kon moo ko indi ci ay yi ma wax. Léegi nan la nit ki comme ni ma ko waxee sànq, nan la taalibe bi di nekkee université toppatoo am njàngam ba réussir ba noppi dund diineem, dund tamit li nga xam ni moom mooy ak taalibe bi. Loolu yaakaar naa ni sëriñ bi jàngal nañu ko nañu tàmbale ci spirituel, bu ñu noppee ñu dem ci temporel. Ndax spirituel li tax mooy wax nañ ko xayrun wa abqa moo gën te moo gën a yàgg. Bu ñu seetee sëriñ bi dafa lépp loo xam ne ni ab jàngaleem la ci dikk c'est à cheval sur le Coran et la sunna, te loolu sax wax na ko tanzil kitaabu wal hadith wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa nizam. Nee na li nga xam ne mooy sama ndàmb mooy trésor mooy alquran ak hadith, mooy sunna rek nga hadith moom moo la koy jàng. mu ni laa jamaa fiddatin wala jamaa zahab, nee na du dajale ay or, dajale xaalis ak wurus, dajale argent wala or, nee na loolu c'est pas la thésaurisation en or et en argent, nee na loolu mooy sama trésor. Kon waaw bu ñu waxee spirituel, jaamu yàlla dund suñu borom, jaamu ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale sunna ak ni ko sëñ bi leeralalee feddali la ko yeesal ko. Léegi loolu nag lañ koy defee tax loolu da nga ko xam, lu ci ne da nga koy xam. Dañuy wax ni suñu borom boo xam ne da ngeen ma xam bala ngeen ma jaamu, soo leen ma xamul ma may jaamu. Moo tax sëriñ bi daal di jug daal di wax ni li ya'lam kullu man ta'allaqa bi anni tawajjahtu lillahi tabaraka wa ta'ala bi tawalifa yakunu fiha nafu dunya wal akhirah. Sëriñ bi nee na man warlul naa jublu naa suñu borom ba noppi nag warlul ñi aju ci man ngir maanaam ngir bindal leen ay taalif yoo xam ne dinañ ko mën a jàng. Taalif yooyu mooy lan yu ci ëpp ci yooyu moo ngi wax ci les 3 dimensions de l'islam: iman, islam, ihsan. Autrement dit, la théologie, l'aspect théologique, la jurisprudence islamique et donc la spiritualité. Donc moom mooy ñett yooyu li lay jàngal tawhid, ndax yoonam bi loolu la ak al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqh wal ihsan bi tasawuf. Iman lu la koy jàngal mooy tawhid, lan moo lay jàngal islam fiqh mooy sharia rek ci gàttal, lan lay jàngal ihsan muy rafetal mooy tasawuf. ñetti xam-xam yooyu nga xam ni sëñ bi ci la def tasawudu sixaar tasawudu shubaan condensé ko mu wax ni tasawudu sixaar yóbbul ndaw ñi li yóbbul waxambaane yi, viatique des jeunes, des adolescents, noo ko tuddee. Kon loolu sëñ bi dañuy seen yóbbal a ngi nii. waaw ñun ndax jël nañ yóbbal boobu
sëñ bi loolu la sëñ bi lu ci nekk dafay dala koy waxal dafa ndax pédagogie moom beneen mbir la loolu moom duñ ci dugg sax lu ci nekk dalay indil am njàngale mu leer te ne tey bu nee la yóbbal ñi sant damay bañ a kon kenn rek ñi sant nangam nangam dañuy defe ni kon bu nee yóbbal rek lu ñuy lekk la wala lu ñuy jëfandikoo sëriñ bi mun ne lii mooy seen yóbbal te loolu nag wax na ko ba tey maanaam sa métaphore yooyu muy def noonu def na ko ci façon bu nekk lu ci nekk da lay jàngal wax na ni sax murid li nga xam ne mooy dundam mooy zikrullah mooy ab dundam mooy xont li nga xam ne mooy tudd yàlla bu nee zikrullah nag firi rek yore sa pour su wax la alxuraan zikr la jàng xasida zikr la loolu buñ ci duggee tamit day yàqu kon ñett yooyu xam nga sëñ bi tasawuf sixaat lu mu lay wax aqsaamu diin rabbina al imaanu baadahu al islaamu wal ihsaan nee na xaaj yi diine yi suñu diine ji ñett la iman islam ihsaan bu ñu jëlee iman kon lu mu wax ci iman muy tawxiid tawxiid mooy wéetal suñu borom am solo la sëñ bi da ci bind ba yaakaar naa ni bari na sax ay coow yuñ ciy dégg yoo xam ne ni ci ñu xamul bu ñu yëroon mbindum sëñ bi ak xoox seetin ñi nga xam ne nii ñooy jabootam ñu ko ne tàmbalee ko ci doomam yi ak ñenn ci ñoom ñii nga xam ne ñooy suñu royukaay ñu taxaa ak ñu mel ni moom dañuy gis bu baax ni ñu mel ci wéetal suñu borom ak jox ko maanaam li nga xam ne moom mooy àqam ak cëram kon sëñ bi dafa wax ne awwalu ma yajibu ala al muridi tahsilu zaadihi min at tawxid sëñ bi nee na li njëkk a war la wax de waajib c'est une obligation c'est un devoir auquel on ne peut pas se dérober c'est une obligation à laquelle on ne peut pas se soustraire dafa mel ni tey jii ñu ne la waajib julli woor donc farata la sëñ bi nee na li ñu gën a farata ci yow lan la mu ne mooy wut sa yóbbal ci tawxiid nee na loolu moo njëkk a war murid bi waaw tawxiid moom mooy la da nga dem jàng tasawudu sixaar jàng tasawudu subaan boo demee ba ca kanam nag diggante bi nga jàng ay nahju jàng ay munawwiru sudur munawwiru sudur masaalikul jinaan nga dem ba ca kanam nag nga daal jël Mawaahibu Quddus ndax téere bu xaw a jafe day laaj niveau tuuti Mawaahibu Quddus les dons du très saint nga xam ni c'est un ouvrage exclusivement réservé à la théologie bu yéeme sax boo xamee ni maanaam ñi defoon philosophie wala théologie ak philosophie moom dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax kon mun li ñëpp mooy tawxiid boo noppee ci tawxiid nag mu wax la ne nag nga dem jàng li nga xam ne mooy say farata yi mënta ñàkk farata yi jëm mooy julli farata yi naafila yooyu yëpp woor dem Màkka joxe asaka nan la ñuy fasee sëy nan la ñuy julee yooyu yëpp nga jàng ko xam ko tiim sangu farata yooyu yëpp fi ne bu ñu koy wax noonu day banal lu tax muy banal mooy danga naan loolu moom gone yi sax ñoo ngi koy def waaw gone yi ngi koy def ndax gone yi def te mag ñu bëri xamuñu li ñuy wax naan tasawudu sixaar ku ko jàngu rek daanaka mën nañ laa boole ci gone yi ma teg ci ne lu dul dangaa kon jëfe googu ndax jàng moom li finalité bi moom mooy jëfe waaw nit da nga gis sax ku xam ne jàngul waaye li yàlla bëgg moo nga ci dégg waaye nag li gën a wër mooy jàng loolu la ñu néew waaw jàng kon loolu lu ko defee tey ñoo ngi ci daayira fi ne daayira lan moo gën a far man loolu sama conception la depuis ma nekk loolu tax sax musuma bokk ci daayira loolu ma dem université te pourtant lycée bi ma ne woon lycée Malick Sy amoon na daayira mais man li ma gëmoon ci daayira ba tey soppiwuma ci mooy daayira moom li njëkk a war mooy dañuy jàng xam-xam diine xam tey yëpp sëñ bi bindal nañu ko ak jàngale diine daal ci gàttal leneen lu ñu mënti def ndax damay faral di wax ne bu fekkee daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci université yi wala institut supérieur yi lu mel ne ay école polytechnique ENSA ak yooyu yëpp bari nañu Sénégal enseignement supérieur daal ak sax yi nga xam ne enseignement secondaire la lycée collège ma dama wax ne seen daayira bu fekkee daa bëgg a yeb ak yeneen daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ yi wala ci marché du ma tudd benn secteur d'activité ndax mel ni dama leen di xeeb loolu lay duru mais mel ni yeneen daayira ñay def nangam ñee xam nga ku nekk ñi li yëngu am nañu daayira secteur d'activité yëpp am na waaye fekkee yéen daayira yi seen daayira dafa war a mel ne ñoom rek ñëw jàng xasida naan café daal di dem kon lu baax la nag moom lu ci duggoon rek ci xasida da nga xam ne lu amoon solo waaye il faut donc sortir des sentiers battus donc fexe ba jéem a opérer une rupture épistémologique voilà comme disent les philosophes une rupture épistémologique ci maanaam ni ñuy doxale daayira kon su ko defee moo tax volet culturel am solo ma daayira bu ci nekk ñi ma gën a fonk mooy ñu nekk ci culte bi
commission culturelle wala scientifique wala noonu ko tuddee responsable institution islamique lañ ko daan wax donc ndax ñooñu ñooy nekk ci li nga xamee ni moo yore yoon bi dëgg nee naa li sëñ bi dañu yoon bi ci lii la ko lii mooy fondement bi alxuraan la cislaay li ak sunna ak damit iman iman islam ihsan tawhid fiqh tasu loo xam day ñëw di leeral rek ngir leeral yooyu ndax alxuraan li koy leeral mooy sunna donc su sunna ak alxuraan sëriñ bi moo ñëw leeral ñu ko ba mu leeral ñaañ ndax mu jaddit la li Moustapha na waytu may jëdd du sunnatu ko rawee neex na wala damaa ñëw en tant que rénovateur n'est-ce pas du message prophétique loolu rek moo ko fi indiwaat kon su ko dee ci daayira bi ñun bu dee ñun ci li nga xam ne bañ fay nekk te yaakaar naa lu bari ñoo koy def léegi mooy d'abord jàngale te li ci jiitu mooy alxuraan jàngale alxuraan ku ñëw mu war a fer ijji mën a jàng alxuraan li gën a yàkkamti nag mooy mu xam yenn saa yi ndax ñu loolu je parle en connaissance de cause am na ñoo xam ne ñoo ngi université fa lañ xamee sax alamtara wala lii laa fi corrigé loolu nag du gàcce ñooñu dañoo am ndam lu rëy ndax dañoo dem gëstu seen diin boobu ñoo nga xam ne daa jógee Touba wala faneen ci yeneen dëkk murid yi ñëw maanaam yore bagage pour lu am solo la ñu fexe ñu jàng saar yi mënut a jàng alamtara bi ñu wax ba sóore fukki saar la nit lu mu kon mën war naa am fukki saar yoo xam dina ko naafile dégg nga dina ko jullee dina ko naafile bu ko defee ñu jàngal ko yi ma wax yëpp dañuy bañ a dugg ci détail jàpp sangu farata yooyu yëpp yaakaar naa ni am na ñun programme buñ ci defoon yooyu man am na sama bagage bi moo ko xoolee ndax damaa xaw a nekk archiviste yooyu yëpp maa ngi leen yore donc ak yeneen sax ci yu naan def ci suñu activité programme bu ko defee incha allah xam naa bu ma kiiwee suñu amadoo rek ma jëm leen a seet pour mën leen ko su ko defee li tax may wax loolu mooy loolu dafa mënut a ñàkk mooy donc sëñ bi nee na ñu wut xam-xam suñu wutee xam-xam ba noppi nag lan moo ci topp mooy jaamu yàlla ci nan ci teggin daf ko sunna seen ak ci teggin ndax xam-xam di sa tasawu sera da lay fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatu ila aza wa ta'am su ne xam-xam bu bari te am lu teggin nee na ñaar lay indil ki ko yore mooy aza wa ta'am mooy lor ak coono te lor ak coono boobu nag moo taxoon sëñ bi ñaan suñu borom daara joo xam ne ni day dàq yooyu da ko fiy dindi daara joo xam ne su ñëwee rek à terme rek ça va donc cette institution éducative va dissiper l'ignorance n'est-ce pas le malheur tous les dommages mooy li mu wax ci Limaahin Bachir bi Moustapha li bañ a xudduusu madrasatan bi yaa yazulu aza wal jahlu wal kabul moom moo inspiré sëñ Muntaxa ba ñu naa tabax université bi yàlla tabaxal na ma wax li banaan xudduus yàlla tabaxal na ma daara joo xam ni dina fi jëlee aza wal ak kabar mu yooyu yëpp rek ñàkk rek ak lor yooyu yëpp kon jëfe moom mënut a ñàkk ndax ku am xam-xam te jëfe woo ne dafa mel ni mbaam mu sëfi ay téere moom sax alxuraan la sëñ bi dafa war alxuraan la kama sari imaani yaxmilu boobu ñu wax donc alxuraan su ko defee léegi nag nan nga xam ne dañuy jaamu yàlla boobu maa ngi ñëw ci ndax xam naa damay bañ a guddal ci spiritualité bi tuuti ndax war naa am yeneen yu moo mën a yu mu war a wax su ko defee daayira bi la nga xam ni nag moom la war a promouvoir gannaaw jàng gannaaw jëfe mooy jaamu yàlla moom la sëñ bi al amalu bil ma'lum jëfe li ñu xam nga xam ne ñeent yi na ngeen ko def seen objectif boo leen wut sàkk xam-xam yaakaar naa boo demee ci Munawwirus Sudur la koy wax ñu ñu leeral dënn ci la koy wax yooyu limite da ci leeral yu bari ci yooyu ci lay waxee ni ñeent yi moo war a seen objectif sàkk xam-xam benn mooy nee na nga wut xam-xam te jëm yàlla tax na nga ko jëfee li nga jàng ko jëfee na nga ko promouvoir xam-xam nga tasaare ko ak ñeenteel bi waaw defe naa ni xëy na ihya ulum di waa bi ihya ulum dañ nga dundal xam-xam dañ nga te jëfe ko ak yooyu yëpp ñeent daal la ci wax ne moo war a nekk si objectif kon bu ñu seetee jaamu yàlla lan moo ci ñëkk mooy li ñu waaj a def nii ci kanam julli ñoo xam naa sànq moo tax ñu naan ñu julli dafa am solo la ci ponk l'islam yi gën a mag la waaye nag yemul ci julli ndax sëñ bi ni mu fonkee julli moom yaakaar naa ni sax xanaa si jëru ta wax nga xam ne ni julli bu mu def ba julli ci géej gi ak fu mu sa dem julli na barab sàngam garab sàngam barab sàngam dëkk sàngam fonk julli wax na ni na ngeen wajtanibu fii salawaatil xams takun lakum nuuran te nuuri shams nee na na ngeen farlu ci julli juróom bu ko defee da ngeen am leer bu mel ni leeru jant bi julli juróom waaye nag di ko defee ci waxtu waaw di ko waxee ci waxtu yi ndax wax na feneen ni
waalam bi anna afdala taati